السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله وهب أرزاق يا ملكي لفرق بي وسكن كل أجل عاجلا بشيء بعدين حتى أقوم إلى كما يسير عن توا وحنا كما سوا سوا وأدي يوم ساكن أجيب سير من حسن دي حجر فتى فاهم الله تعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu siyaare ñëpp waaw alhamdulilah waa almasal xadim yi ñu ngi siyaare moo tax naa xam surtout sàmm ma laajam ba doon naa ko tàngam sax laaj ba daa leer boobu waaye xam naa kon nañ ko tënk ba xam day laaj maanaam ruu bu woyofee di mën a gis loo xam ne bu tëngoo ci jëmm ci espace ak temps du ko mën nga xamante ne loolu kon relation bakkan ak jëmm ji ruu ak it ndax gaa yi dem diwaan dañ mel ne kon ñoom ci law rek dañ ko mën a gis xel ma noonu maanaam loolu borom xam-xam yi ku mel ne yoon xasal yi wax nañ ko ñoom nga xam ne ruu gi bu nekkee ci ay nelaw nga xam ne jëmm ji nelaw ruu gi féex mën a def station ci monde yi fi ñu toll loola wala ci lan lam tamut fii manaamiha ruu gi bu dee nocciku ci yaram wi du jeex tàkk bu jeexatal nag kon day faatu waaye nag mën naa doon ak xaw bungu gudd goo xam ne moom daw ay kilomètres moom ruu gi moo noppi du taqaliku jëmm ji nga xamante ne loolu ruu moo doxe noonu ndax ruu li tax mag ñi di def ay riyaada di woor ak def ay yëf yooyu seen yooyu ñuy def noonu ngir bëgg yaram wi kasaafa bi tal gi mu tal mu mën a féex ruu gi mën a génn ci bitti jëmm ji mën a féex mën a daw bu ko neex ci temps espace loolu moom ay yëf la amaa nag juktan rek bu dee dem ci diwaan loolu am na fa ñaari façon demen bi gént la benn bi demu jëf la Abdou Sarañ sax mu nga naan dëgg kàngam sax mooy koo xamante ne dafa mën a dem ci lu dul gént kon loolu ñaari kii la ñaari dimension la kon diwaan boo ko demee dangay war a mën a xàmmee jëmm yi xam ne kediw la waaw loolu bokk na ca degré ya moom daal mi ngoog roog ak bakkan yaakaar naa ne waxtaan boo xam ne mu doon defoon ci bakkan ak yooyu ak xel ak mën na xam naa kon boo ko delloo si waatee lay war a jege nga delloo si waat ko kon xam surtout ko mi ngoog kon ëpp nga ca laaj asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu taxaw xabu yar sax ya man kii léegi asiyan ajilan du si mahmadin hatta ko may yaaka esbi duwaay tuuba wax ni waqti ni ala wala kasama wal aradi wal hawa ya musaikin ajib hasan di mahmud wa alhamdu khadim wa atbi ruhiya wa khadim shar ñep asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh okay lu sin lemin lo mo laaj mo am solo muayana mushahada muayana mooy ngay jàkkaarloog dara fe mushahada nag mooy nga ne ci biir li la ngay gis baru tasawuf la Ibnu Ajib sunke la maanaam Ibnu Arabi Xaatimi day wax ne maxluxaat yi yàlla bind yëpp ay awalim yi monde yi nga gis dënd bi lépp maanaam nee na loolu ay maraya wahbiya la ay seetu la yoo xam ne yàlla moo ko maye moo teg ay seetoom di ca fenkat nga xam ne déele yi yëpp da cay fenkat bu ca dee fenkat nag xolub arif billahi bi su ko yàlla bi nga xam ne yàlla may laal xol ba
muy xool muy xool yooyee muy xool fenkat yooyee loolu bu dee xool fenkat ya di koy gis mu nekk ne ca maraaya loolu moo aay na la bu demee nag ba maa war a tilkal xujub wala maa war a tilkal maraaya bu leer gi dee agsi ñëw balaa agsi ci seetu bi moom mu gis ko loolu la ñuy tuddee al mushahada nga xam ne kon mushahada moo gën a kawe da nga dégg suñu tuwaay di wax ca nooru daal yi tëgg malaaka yi daan yaaman malaa'ikatuhu shuhudu ñoom dañoo dappetoo di teewlu borom bi waaye moaya nag moom day ne fee lay fenkat ca seetu ya ngay gis kii nag moom leer gay fenkat ca seetu ya moom ngay gis lu kiimtaan la moo tax mag ñi nga xam ne dañoo am musaahada dañuy absenté wu donte ne ñu amee tamkiin danañ mën a wax ak jigéen ñi salaam daana kursu ak jigéen ñi xanaa kursu ak jigéen ñi xanaa ca jàngale mu tëdd ma nga ci mbedd mi kursu daal di ma may yoxal kenn ci soxna yi mu raw ko wen kii mu ne ko ay soxna la koy raw waaye ne ko ay diw xanaa yow da nga xëyee da nga sarxe mu ne ko waaw mu ne ko waaw kay loolu tax nga raw ma man bi ma xëyee dama sarxe wut dégg nga njàngale moom te kat ma nga ca xidmatul mushahada ba noppi ma mën a waxtaan ak jigéen ñi mën a yéen a njàng mu pratique moom kon mi ngoog ay mbir la yu kiimtaane yoo xamante ne yàlla nañ ko yàlla sarax parce que c'est waaw naka yëngatu yi naka waa réew ma ba jàmm rek waaw mu ne suñu war ko njee moom sos moom ñëpp ñu leen boo diggee waaw loolu moom nag wolof daa wax lu am solo daa léegu ne ku tëggoogu dafe yekku neen àllaaxira moom kenn du koy yóbbu ak defe waaw bokk na ci werd tax ko silsila ki la ko jox nga xam ko jële ba ca muntaha ba ca doyo ba waaye moom werd moom du aada joo xam ne dangay rus koo xam dara moom waaw mag ñi dañ laa wax naan diw ma ko jox ba ci sëñ bi loolu ci aada sëñ Saliou ñaari silsilaam yi ma am yi ma ca xam sëñ Lam jëw ko jox bii sëñ Mbacke bu su jaarale ko ci sëñ du Xaajar waaw ñaari silsilaam yooyu laa xam waaw noonu kii ba bu dee nag ci mag ñooñu moom ku mel ne sëñ Saliou ñooñu xam nga ne xel ñoom daw sit waaye xam nga ne xel ñoom taqeekoo nañ seen silsila ñoom bu dee ñooñu moom jëru laaj silsila boobu bu la ko waxut waaw ku ñëw suñ yób tafsir mooy ilimaani téere bi nee na bi ko suñ sayw yi jox la wax loolu ne ko sama ma ko joxoon suñ lam jóob benn bi it muy sëñ bakk bu te waxoon ko ne ko neñ wax da ko wax ne ko dama bëgg nga jaarale ko ci sëñ Xajar booba sëñ Xajar ma nga fa ne ñoom waaw sëñ Xajar si la ko si bind la ko mu bind ko ci loxoom moom sëñ Xajar mu jox ko sëñ Saliou waaw loolu moom farata la tax képp si la farata la